ñu fas yéene nag waxtaane jëmm jooju di soxna Khadija Mbacke. Bala may sori rek damay jox ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi di sëriñ Cheikhouna Mbacke. nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu ngi leen koy nuyu di ñaan yàlla li mu làmboo di jàmm di yéen ba di barke yàlla ñu ko yàlla boole defal. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacke ñu ngi lay jaajëful baax a baax di la fay nuyoo bi bu wér. kon tey jii ki ñu fas yéene waxtaane muy soxna Khadija Mbacke dañ lay bàyyi rek nga wax ñu kan mooy soxna Khadija Mbacke. jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad mu nekk laaj bu tënk waaye bu yaatu lool itam ci buñ bëggee wax kan mooy soxna Khadija ñu mën a wax ni kenn la ci doomi Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu waaye itam kenn la ci doomi sëriñ bu soobe ndax fi mu bokk dafa mel ni ki diggante Seyxul Xadim la ak sëriñ bu soobe xam naa dañuy ñëw rek ci lu aju ci wàllu askanam ak ganeem àddina kon doomi Seyxul Xadim la radiyallahu taala anhu moom nag ñaare dañuy faral di def ba ñuy waxtaane nit ba ñuy waxtaane jëmm ju mën a doon dañ naa faaw ñu xamle kan mooy waajuram ndax bu ñu xamee waajuram dana tax jëmm ji ñuy waxtaane bu ñu waxee ci moom loo xam dana yéeme boobaa kenn du ko yem ndax dañ naa xëy na waajuram moo mel noonu waaye Seyxul Xadim moom dafay koo xam ne ñëpp xam nañ ko ba ñuy wax léeg-léeg naa ganiyun ani taarif xanaa la naar ba waxoon rek ne la in kunta dafa doon tagg Seyxul Xadim naa ko la in kunta xayral awliya mutaaqiran fa xayrul baraya fil qurunil awaili ni ko li ma mën a seede daal mooy bu fekkee da nga ñëw gën mboolem niti yàlla yépp te mujj ci sa jamono itam loolu di kimtaan wala boog dugguleet ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi nii moom la sun borom mujj yabal ci yonente yi te bu mu gënee te bu mu ñëwee moo gën ñëpp kon loolu buñ ko waxee rek ci Seyxul Xadim mu doy sëkk te itam ak njabootam moom Seyxul Xadim ñoom ñëpp noonu la ñu mel ndax ay royukaay lañ yoo xam ne képp ko roy ci ñoom suñ borom mën na laa gindi ne ko waykat ba waxe woon naa ñoom ñëpp dafa mel ni que ay bidiw lañ yoo xam ni kenn koo ci topp rek mën ngaa gindi ko ba xam fan ngay teg sa tànk waykat ba waxoon naa am naa uhu ka nujumin wal banaatu maan fal ihtidaau bihim li kulli man qaadi képp ko womatu te topp seeni tànk rek boobaa mën ngaa gindee ko mën ngaa xam yoon wa bu ko defee moom soxna Khadija waajuram bu jigéen mooy soxna Aminta Buso soxna Aminta Buso mi nga xam ne mooy waajuram ñi tam am na ñeneen ñu ko bokkal muy soxna Maymuna Kubra nga xam ne moom mi ngi gane woon jamono ci yéen Jolof ci atum 1908 bokk naka noonu itam ci la soxna Khadija doog a ñëw moom itam ci doomi soxna Aminta Buso yooyu la bokk ginnaaw bi ci la jur Serigne Abdul Qadir Mbàkke mu ñëw ci atum 1914 kon ñett ñooñu la bokkal ñaari waajur ñaar ñooñu bokk muy Serigne Abdul Qadir ak soxna Maymuna waaye ñoom ñëpp nag soxna Maymuna Kubra moo leen mag mi ngi gën a jamono itam ci yéen Jolof di gën a siiw ci atum 1910 miladiya bàyyi ko ci ñaari waajur ni ñu ko waxee kenn ka di Seyxul Xadim ki ci des di soxna Aminta Buso mi nga xam ne moom doomi Serigne Buso bi la xam nañ ni Serigne Buso bi mboolem ñi muy jur ñëpp ay tànneef lañ ay nit ñu baax lañ ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ di niti xam-xam itam soxna Aminta Buso mii nga xam ni doomi Serigne Mbàkke Buso la moom itam wala doomi Serigne Buso bi la moom itam ci yoon woowu rek la jaar nekkoon ku rafet jikko di murida saadixa nekkoon ku yaatu itam koo xam dafa uufoon ñëpp soxna Aminta Buso moom mooy waajuru soxna Khadija Mbàkke mii ñuy bëgg a waxtaane bi nga xamee ni itam ñëw ne feeñ jamono sëriñ bi tuddee ko soxna Khadija teewut dafa jaar ak moom rek fi nga xam ne fi lañ baaxoo jaar ak doomi soxna ndax Seyxul Xadim moom njabootam gu góor ak njabootam gu jigéen ñoo yam ku ci ñëw faaw dana jaar ak moom daara jaar ak moom fi nga xam ni fi lañ baaxoo jaar ak doomi soxna yépp muy la aju ci wàllu jàng xam-xam jàng alquran tërbiye ko ba teg ko ci yoon woo xam ne bu ko wàccul mooy yoonu jub yi nga xam ne fi la mag ju baax ñëpp jaar ba raw looloo tax bi nga xamee dem na ci ba toll ci wax ci wàllu jàng wax na ne sëriñ bi mi ngi ko booleeg sëriñ Mbàkke Kanni sëriñ Mbàkke Kanni moom itam kenn la ci njabootug sëriñ bu soobe moom la ko sëriñ bi booleel wax na ne moo ko jàngal alxuraan ba ma wattu ba mokkal ko mokkal gu rafet ginnaaw ba mu jaar ak moom ca sëriñ Daama Abdourahman Lo ndax loolu ndénkaaneb sëriñ bi la woon xam nañ ne ñu ëpp ci njabootug sëriñ bi ñu jàng alxuraan ñëpp jaar nañ ci sëriñ Daama Abdourahman Lo wax nañ ni moom moo ko wéralal alxuraan ba xam ne mokkal na ko mokkal gu wér ba bind kaamil ginnaaw bi la ko sëriñ Mbàkke Kanni bu so jël dal di ànd ak moom ba ca sëriñ bi booba sëriñ bi mi ngi jaareem
mu jébbal ko soxna si ngir lim ko doon liggéeyloo ci moom mat na liggéey jébbalaale ko itam kaamil bi nga xam ni soxna si moo ko bind mu nekkoon kaamil bu rafet ngir wax nañ ni ku rafetoon am bind la. bi nga xam ne sëñ Mbàkke Kanni Bousso yóbbu na soxna si ba ci njaareem mu jébbal ko sëriñ bi jébbal ko itam kaamil bi sëriñ bi bég ci loola lool dal koy sant ci jëf ju rafet jooju nga xam ni def na ko. ginnaaw bi nag ci la sëriñ bi dal di diglawaat leneen muy sëriñ Moulay Bousso sax la woo wax nañ ni moom sëriñ Mbàkke Bousso ni ko dama bëgg soxna si nga jël ko ànd ak moom ba Touba ba Gede bu ko defee nga tegal ma ko ci loxol sëñ Mbàkke Bousso nga ne ko na ko jàngal xam-xam. ba waxee loolu sëñ Moulay wax nañ ne ba mu fabu bay bëgg a dem ci la ko waa daan ne ko bàyyi ko bu ko defee loolu danaa ko dénk keneen ci la woo sëñ Mbàkke Kanni Bousso mi nga xam ne moo ko jàngal alxuraan ba mu ñëw ci la ko sant liggéey boobu ne ko dama bëgg nga yóbbal ma ko ba ci sëñ Mbàkke Bousso nga tegal ma ko ci loxoom ni ko na ko jàngal xam-xam. am na sax ñuy tudd yenn téere ni moom la cité wax ne nag ko jàngal muy Laxdari yu nga xam ne ñaari mooy téere bi nga xam ne kuy jàng xam-xam ci lay njëkkee lu jëm ci wàllu fiqh ak lu jëm ci li ñu tuddee takaaliful mukallaf gannaaw bi mu jàngal ko téere bi risaala waaye itam da ko caa tegal ni ko ne ko na ko jàngal te bu demee ba mata dem kër jox naa ko ndigal na ko dencal doomam sëriñ Xasan Bousso sëriñ Xasan Bousso kenn la ci njabootug sëriñ Mbàkke Bousso sëriñ bi ne ko bu demee ba mata dem kër nag ma ko joxal waaye nag lii kenn ci ñoom ñaar bu mu ko yëg lu dul bis ba nga xamee ni ca nga leen di boole. kon ñu mën a wax ni loolu mooy li aju ci wàllu am njàngam ak wàllu fi mu bokk ak askanam nga xam ni kon sëriñ bi jaar naag moom mboolem fi ñuy jaar ak doomi soxna yi muy ci wàllu ginnaaw bi nga xamee ne bokk na ci askan wu baax te askan wu baax itam ab yóbbal la rek waaye nekkul ne xaay la bu ko defee. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leer yu am solo yooyu ndax mu mel ne mboolem ñi ñu bàyyi xel bu ñu déggee fi nga xamante ni noonu nga jàllale soxna si muy waa juróom yi nga xam ne ñoom ñoo ko seq muy soxna Aminta Bousso ak Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul yaakaar naa képp koo xamante ni ñooñu ñoo la seq wàllu xam-xam ku la ci xool itam dina ci fekk nga mat ci sëkk wax nga itam fi mu jaar kon li ci bëri li nga xamante ni ne doomi Serigne Touba yi jaar nañ fi moom biñ dikkee fi lañ ñu ko jaarale. kon li ñu bëgg a xam mooy yan jukko mooy jukko yi nga xamante ni ne def nañ ko ci soxna si lu jiitu muy nekk mag ba egg si fii mu egg si. ok jërëjëf sëñ Abdou Ahad Sall laaj nga lu mat a laaj itam mooy nit ki bu fekkee jàngal nañ ko xam-xam itam xam-xam li ko tax a jóg mooy ki nga xam ne moom lañ ko def ci moom mu mën koo bindoo ndax xam-xam li mu koy jàngal mooy jikko yu rafet ndax nit ki mën naa jàng xam-xam ba noppi lam jàng xëy na du ko jëfe waaye bu fekkee da caa booleeg jëfe ko nag boobaa dafay yore comportement koo xam ne dañ naa li mu jàng mi ngi ci moom. ñu koy faral di wax rek sëriñ bi ba muy ñëw fekk na xam-xam bari na lool waaye nag jikko yu rafet moo raaroon ndax nit ñi dañuy jàng alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam li sariya digle lépp ñu xam ko ba noppi nag jikko yu rafet dal ni mër waaye nit ki bu jàngee xam-xam ba noppi dafa war a comporté woo loolu nga xam ne ku ko gis day xam ne kii xam-xam bi mu jàng mi ngi ci moom ndax daf koo jëfee loolu nag soxna Xadi ñu mën koo boole ci ñi nga xam ne ay royukaay lañ ngi jikko yu rafet yoo xam ne moo nekk ci moom ndax bi mu digalee sëriñ Mbàkke Bousso sëriñ Mbàkke Kanni Bousso sax la ñuy wax bi nga xamee ne jox na ko mu koy jàngal alxuraan da ko doon tërbiya waale ginnaaw ma ñu jox ko sëriñ Mbàkke Bousso te xam nga ne moom itam dafa nekkoon al muallimu wal murabbi dafa boole woon di jàngale ak di yare ñooñu mu jaar ci seeni loxo nag tax na mu am yarin wu rafet ñu mën koo xam ci jikko ju rafet yoo xam ne buñ koy waxtaane loolu bokk na ci li gën a am solo sax ci ñu koy waxtaane mooy soxna yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg dana tax ñu mën a roy ci moom xam itam fan lañu war a teg seen tànk ndax mag ñi bu ñuy fàttaliku seeni jaar-jaar yi itam loolu rek mooy li ci ëpp solo waaye soxna Xadi yi ci jikko ji nga xam ni ñi ko xam seedeel nañ ko ko dafa nekkoon ku nooy koo xam ne dafa yaatu nangoo uuf ñëpp nekkoon ku yaatu koo xam ni ñëpp la nangu woon a boole njaboote uuf leen waaye nekkoon itam ku bari lu muy joxe aw ñam te xam na ni aw ñam itam li ci nekk ci ay ngëneel joxe ko kenn xamul nam toll sëriñ bi ba mu ci joxe misaal rek ci Masaalikul Jinaan da ngay dégg mën naa wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami'i wax ne benn tibb rek wala lu néew ci aw ñam loo xam da nga koo jël ko xiif da nga koo jël jox ko xiif mu jariñoo ko mel na ni ku ko def am na ngëneelu lu toll ni koo xam dafa tabax junniy jumaa ci yoonu yàlla te ko ne xam na loolu la ci nekk ci ay ngëneel gën xamul nam toll waaye doon koo xam ne itam daf daa rafetal bu na rafetal nag ci ñaari wàll lay amee mooy rafetal li war sa digganteeg sa boroom ndax nit ku nekk dafa am rapport bu dox digganteem ak yàlla
mooy li la suñ borom sant nga war a julli wala woor war a joxe asaka war a jàng alquran war a rafetal sa digganteeg nit ñi loolu dafay loo xam ni képp ku jàngut doo ko mën a defee ca anam ga mu yàlle ndax suñ borom daf la digal nga topp ko waaye nag waxul da ngay làmbatu waaye na ngay jaamoo yàlla dafay loo xam des koo war a xam teg ko ci yoon wa nga xam ne la ko suñ borom diglee loo tax boo demee ci xam-xam bi jàngale wàlluk jaamu yàlla dañ naa la am na du ñuy tuddee fiqhul ibadat ak fiqhul muamalat am na loo xam ne sa digganteeg sa borom la war am loo xam ne sa digganteeg nit ñi la war moom nag dafa rafetaloon ak toppam yàlla waaye rafetaloon itam digganteem ak ñi nga xam ni ñoom la ko yàlla booleeloon moo xam muy ay mbokki boppam yi mu siqal sayxul xadim xëy na danañ ci yegg si ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon itam mu di ay dëkkaaleem ak ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleeloon ñëpp dafa rafetaloon seen digganteem ak ñoom waaye wax na ni itam mi nga gënoon a tàmm nag di jaxasoog ñi nga xam ne am nañ jikko yu rafet ñim nekkaloon képp koo xam ne am na jikko ju rafet wax nañ da koy jigeel boppam gën koo fonk lool loolu bokk na ci màndargay nit ku baax mooy koo xam ne day bëgg moroomam koo xam ne day mel ni moom ba tax ba mën koo jigeel boppam di koo xam ne itam daf daa defar ay diggante wax na ni sëriñ Soy bu mas naa wax lu mel noonu ni soxna Xadija ndeysaan bëggut a fekk leen lu jagadi lépp loo xam ne fekk na ko mu jagadi da koy jéem a defar ba mu jaar ci aw yoon waaye nekkoon koo xam ne itam comme mënoon liggéeyu kër la xereñi ci rawatina sëriñ Xasan Buso mi nga xam ne moom lañ ko booleeloon moom sëriñ Mbàkke Buso lépp lu war ci kër ga wax nañ da ko daa def donte ko bari woon ñu mu yar la sax waaye teewul am na ci loo xam ne wax nañ daaw ko nangoo bàyyi kenn ndax lépp du ko daa jëfal boppam kon loolu li muy wane mooy ak oyof waaye itam sawar ndax jigéen gi sëy ci kër yi itam dafa war a amuk cawarte waaye mës a taajal benn yoon ci lu demee noonu waaye loolu yëpp itam dañuy mën a wax ne rek daanaka day delluwaat ci la Seexul Xadim doon ñaan ndax sëriñ bi dafa doon ñaan suñu borom naa ko képp koo xam ne dafa bokk sama njaboot dama bëgg nga gindil ma ko tegal ma ko ci aw yoon te bu mu ànd ak benn yar bii di ayaali bi la bukaay la waxoon na ko ci mawaahibul naafi' waaye mel ni sëriñ bi itam léeg-léeg nga gis muy ñaan yàlla dem ba yàgg mel dafay confirmer di xam le ni lam doon ñaan yàlla defal nag ko dégg nga feneen ma wax ni hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi bu naa suñ borom gindi nga sama njaboot waaye teg ko ci sama pas-pas muy tawxiid bu sell ak fiq gi nga ma jox ak itam tasawuf mooy ñetti xam-xam yi nga xam ne képp ko sëriñ bi yar mën na ne ci yoon woowu rek la ko yar te mooy ñetti yi nga xam ne bu àndee ci ponki lislaam dara du manqué lépp da koy matale waaye mu nekk koo xam ne itam mën nañ ne mboolem melokaan yi nga xam ne alxuraan da koy taggee jigéen ñi ñu koy def muy loo xam ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yam yooyu yëpp moom soxna Xadija da koo matale woon ndax dañu wax ne wàllu jaamu yàlla da cee am loo xam ni am na ci loo xam dañ koy séddale naa lii yëfi góor la lii yëfi jigéen la waaye bu fekkee lu jëm ci wàllu ibaadaat yi moom suñu borom dafa wax ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yam nga xam ne képp ku ko def rek la suñu borom di fay moom benn la du soppeeku mooy la tàmbalee ci innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaati ba fa aay yam nga xam ne suñu borom dugal na fa li ñuy tuddee liimaan lislaam lixsaan ne loolu moom ku ci rafetal rek ëllëg danañ la defal njéggal ak itam tuyaaba joo xam ne xamoo num toll yooyu yëpp nag boo xoolee soxna da koo matale woon mooy lu commencé ci islam googu te mooy wommatu ci la suñu borom sant wax naa ko léegi mooy lu mel ni julleeg war a ya ci aju naka noonu imaan itam mooy ngëm yàlla gu mat sëkk naka noonu alxunuut buñ ko waxee mooy toroxlu sa diggante ak sa borom nga xam ne lépp lu ci bokk da nga koy soreele ak dëggu itam goo xam ne mi ngi woon ci moom ak mën a muñ ndax itam situation yi mu nekk woon jamono jooju bokkut ak jamono ji ni dund gi jàppande ay demewaay jàppande ak lu mel ni ko wàllum ndox kon ne xam ne ne jamono boobu demee wutoon noonu rawatina dëkk àll boo xam ne Sëriñ Xasan da ko faa yóbbuloon mooy xadaayixul fadaayil kon ne xam ne ne jamono boobu na mette woon bokkut ak jamono ji itam yooyu yëpp moom da ko doon muñ ndax ndigal li nga xam ne moom la doon wéyee waaye ak torox li itam digganteem ak boroomam nga xam ni foofu boo indee ni ko suñu borom tegale mooy wal xaanitiina wa saadiqiina wa saadiqaat wa saabin wa saabir wal xaasiqiin bu ko defee li ñuy tuddee tasawuf day dugg ginnaaw boo xamee tuddoon li ñuy tuddee liimaan ak lislaam te ñett yooyu rek ñoo war a mën a ànd ngir mën a complété li fekk àndun ñoom ñett yëpp boobaa dañuy wax ni diine nit ki ma tëggut naka noonu itam saxaloon di woor ku fonkoon koor la naka noonu itam wattu boppam ak bari lu muy tudd suñu borom képp koo xam ne nag dajale ne melokaan yu sell yi ñoom la suñu borom digoon wax ni aadallahu lahum maxfiratan wa ajran azima képp koo xam ne matale na li mooy ñi nga xam ne suñu borom ëllëg def leen a waajalal njéggal lu mag ak itam texe gu ñuy texe muy pay goo xam ne ëllëg bu ñu demee bis penc rek lañ koy xam loolu bokk na ci li nga xam ni
soxna may di magam soxna may Muna Kubra ndax magam la ñoo bokk wayjur loolu bokk na ci li nga xam doon na ko misaal ca ba muy marsiyal soxna Xadi mi nga naa cey doomi Bamba ja tax si sam ya nekk ci moom Xadijatun doomi tawfiix bis ba lay leeri kon am na ci loo xam dafa wax ne moom bis ba rek lay leeri waaye mënee su koo xam fii ci àddina naka noonu itam li ma doon wax léegi muy dafay jikko yoo xam ni képp ku ko matale lala suñ borom digoon da koo wax ci beneen barab man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun fii moom suñ borom deful différence waaye dafa wax ni ku jëf-jëf ju baax rek moo xam muy góor wala muy jigéen la ca am solo mooy te fekk na ba mu koy jëf ku gëm yàlla la nee na fii ci àdduna danañ ko fi may dund gu neex dund gu barkeel bu ne dund gu tee nag ñu bari nañu jàpp ne mooy yor lu ne gàññ loo xam dootu jeex waaye bari na lu fi yor lu dul jeex te moo ni seen xel du dal benn yoon waxtu wa nekk ñu ngi ci njàqare ñu ngi ci tiitaange waaye ki nga xam ne suñu borom da koy defal xel mu dal nga xam ne du am benn jafe-jafe boo xam da koy jànkuwanteel kooku la ñuy tuddee alxayaatu tayiba fi dunya wala ñu tuddee ko as-saadatu dunyawiya te suñu borom nee na ñi nga xam ne ñi ngi ci loolu laa leen di defal ba noppi ëllëg danañ leen fay la gën a rafet ci la nga xam doon nañ ko jëf kon loolu sëriñ bi mënees na koo tënk ci jikkoy soxna Xadi wax ne yooyu yëpp mi ngi woon ci moom ci ginnaaw bi nga xamee ne yar nañ ko def ci moom jikko yu sell yooyu jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké di fàttali mbokki nag tey ñu ngi fas yéene waxtaane ki nga xamante moom moo di soxna Xadija Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu mel ne sëriñ bi leeral na fi nga xamante ni fa la bokk muy diggante Mbacké ak Mbusoobe waaye itam leeral na li nga xam ne moom moo di ay jukkoom di jukko yi gën ci jukko yi kon sëñ Cheikhouna di bëgg nga jàngal ñu maam diggante sëñ bi diggante soxna si ak xam-xam naka la soxna si daan dundee xam-xam. waaw kay jërëjëf comme niñ ko doon waxee léegi rek xam ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba mokkoon ko bind kaamil jébbal ko Seexul Xadim ba noppi dafa diglewaan yóbbu ko ci sëriñ Mbàkke Buso ngir ma jàngal ko xam-xam la gën a fees ci ni moom lañ ko jàngal itam mooy Laxdar yu ak Risaala waaye li nga xam ne moom lañ moo ñuy tegtal ni lam doon jàng lépp doon na ko jëfee mooy ni mu doon jëflante ci digganteem ak mbokk yi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleeloon ndax xam nga ne bu dee Laxdar yu moom li muy jàngale rawatina ni ko sëriñ bi tënkaate ci aljawharun nafis day mel ne rek mooy li nga xam ne mooy teggandaay yi mukallaf te war koo sàmm digganteem ak boroomam bu dee Risaala nag moom dafa matale mboolem juróomi ponki lislaam yëpp li tàmbalee ci tawxiid mooy nit ki naka la war a kennalee suñu boroom gëm ko gëm yonent yi ak la ca aju ginnaaw ba julli ginnaaw ba natt asaka ginnaaw woor ginnaaw ba aj màgg waaye itam mujj gi ma indi fa yoo xam ne ay jikko la yoo xam dañ koo tàmm ci mukallaf mu nekk moom nag ñu mën a wax ni kon loolu rek la jikkoo woon ba tax ma doon rafetal digganteem ak nit ñi nga xam ne li ciy nekkoon lépp da ko doon rafetal fàttali waykat bi di wax naa isa xawayta xisaal al xayri ajmaaha fadlan wa amalta kulla nnaasi bil xasani lam taadami al xayra min sil arsi taxrusuhu wa shukra min xalqihi fi sirri wal alani bu wax ne bu fekkee dangaa làq mboolem jikko yu rafet yépp nit ku nekk nga jëflanteeg moom ci anam ga gën a rafet wépp yiwu sun borom di seddale kenn du la ci ëppale ndax yàlla moo santaane jikko ju rafet ak rafetal sa digganteeg nit ñi te yàlla lim la sant nga jëf ko buy seddale aw yiw kenn du la ci ëppale waaye boo ko defee itam nit ñi dañ lay sant moo xam yëg nga ko wala yëgoo ko mooy képp koo xam ne dafa jaar ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom rëdd te itam yoon woowu mooy yoonu xam-xam rek ndax xam-xam moo lay jàngal naka ngay jaamoo sa borom waaye boo ci jógee itam naka ngay jëflante sa digganteeg nit ñi yoon woowu mooy bi nga xam ne moom la suñu borom rëdd waaye nag jaare ko ci xam-xam mooy tax nga mën a xam yoon wa te soxna Xadi noonu la jànge woon xam-xam moo tax noonu la ko jëfe woon jaar ci yoon woowu sëñ Abdou Lahad jërëjëf mu mel ne leera nga ñu digganteem ak xam-xam waaye itam leera nga ñu digganteem ak li nga xamante ni moom moo di ay jukkoom leera nga ñu ci tey luñ bëggoon a xam ki nga xamante moom moo di soxna Xadija Mbacké digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye xam nga itam melakaan bu mel ni ku ko am du ñàkk ñu la jox ngir nga defar leen ak ñi nga xamante kon ñoo defaroo ci kër soxna si naka la leen soxna si daan defare waaw kay jërëjëf loolu de lu am solo itam ndax digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la Seexul Xadim njaboote dafa jamonoon teg ñoom waaye amoon relation bu dëgër ak ñoom itam te ki nga xam ne mooy ci jiitu di Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax xam nañ Cheikh Mouhamadou Moustapha gannaaw bi fi sëriñ bu mag bi jógee moom moo nekk ci kanamu njaboot gi taxawu leen ña ca tolloon ci jàng yëpp mooy saytu seenum njàng ba kenn ku nekk am njàngam yegg ku njàngam yegg yi itam la mu war a féete ci ndigalam nga cay féetee soxna Xadija mi itam noonu la nekkoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha la koy tegtal rek mooy kër Cheikh Mouhamadou Moustapha wax nañ ne ci kanamam fi la wàccee liggéey ngir dégg gum déggoon ne Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa tawat ma dem seeti ko
far ci guddi googu ci la yàlla dogal mu wàccee ci ab liggéey. naka noonu itam la nekk woon ak mboolem njabootu Seexul Xadim yëpp te loolu la koy tegtale itam mooy ñu ëpp ci ñoom néewaane ci njabootu Seexul Xadim koo xam ne tuddeewu ko doom. di ko tàmbalee ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha boo demee ci Cheikh Mouhamadul Fadal tuddee na doom soxna Khadija. naka noonu Cheikh Abdoul Ahad ak ku mel ne que Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak ku mel ne que Cheikh Mouhamadul Basir ak ku mel ne que Serigne Abdoul Khadir ak ku mel ne que Serigne Mourtada dañu wax ne ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk tuddee na doom soxna Khadija. loolu day tegtale rek relation bu dëgër boo xam ni nekkoon na ci seen diggante. te loolu itam dafay lu am solo nag ndax dañuy wax ni nit ki ñaari saa bu la tuddee doom am na ñaari jubluwaay yum ci jublu mooy nit léeg-léeg dana nekk sa wëllëre nga nekk xaritam mu nekk sa xarit lool ba bëgg nga kii daal maanaam dara du dox seen diggante bu ko defee léegi da nga ko tuddee doom ngir wëllëre googu nga xam ne moom lay suñu borom boole ba tey jii bu demee ba gisatu la itam doom jooju ma lu tuddee moom la lay xoolee nga xam ne saa bu ko gisee rek xelam day dem ci yow loolu ci kenn ci jubluwaay yi la. waaye nit ki itam léeg-léeg mu jël doomam tuddee ko nit jublu ci lan ngir jikko ju rafet ji nga xam ne moo nekk ci ka mu tuddee gis na ci moom jikko ju rafet yéem ko ci aw doxinam ak ci ak sellam tax mu bëgg a barkeedu ci loolu tuddee ko doom ndax nit ki bu fekkee daf la tuddi doom ñaari lu mu néew faaw dana jël jikko ci yow ndax tur itam dafay lu mën a jeexital ci doomu aadama. dama ci faral di joxe misaal ni ko sëriñ bi di waxee ci xasiid ak miimiya bi muy misaal Abu Jahlin naa law kaana saalima maqulin la saalamahu qabla iltihaabi la za xarbin arad wa jama lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa azzu kulli musamman min sumaahu sama. di wax ni Abu Jahlin la ko yóbbe ci réer googee ba tax muy fab ay ngànnaayam naa day suuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jëlee ca ak faatoom mooy ca xare Badar la ko yóbbe nee na mooy genn wàllu turam wa ndax dafa nekk li ñu tuddee ismu murakkab mooy Abu Jahlin. nee na ak réer nag moo ko yóbbe ca ba tax muy suuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanne waaye aw tur nag dafay lu am solo loo xam ne dafay jeexital ci doomu aadama bu baax fa azzu kulli musamman min sumaahu sama. nee na képp ku ñu tuddee aw tur wala muy tegtale rek moom la boroom tur woowee di am ci ab cër kon tur la am solo la ci doomu aadama. kon bu nee la lu ëpp ci njabootu Seexul Xadim tuddee nañ ko doom jubluwaay yooyu yëpp mën na cee nekk muy xëy na jëmm ju baax jiñ ko tuddee mën naa am tur woowu mën naa jeexital ci ñiñ ko tuddee ba ñoom itam mën naa am ñu jël dara ci moom rawatina ci ay jikkoom yu baax ndax ku ñu xamee woon jikko yu baax ak ko rafet ak njëkk la. te tur ji tam ni ma waxee ne day lu mën a jeexital ci doomu aadama loolu mënees na koo jàng ba tey ci dundug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax léeg-léeg daana soppi ay tur wax nañ ne am na doomi Omar joo xam ne Asiya lañ ko daa woowee xam nga Asiya mooy moykatu yàlla waaye Yonent bi da ko tuddeewaat Jamila yi firi ku rafet. Saïd ibnul Musayyab day nettali naa sama baay nettali na ma jëlee sama maam nee na daa masoon dem ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam Yonent bi ni ko noo tudd ma ni ko xasn xam nga xas li muy tekk mooy lu dëgër bu fekkee dañ ko wax ci lu mel ni ki doj itam mooy lu kekke wala ci lu mel ni ki suuf yonente bi daan ne ko kon tuddee naa la sëhl mooy jëfaanub xas maanaam mooy safaanub xas na ndax xas mooy lu dëgër bu nee sëhl mooy lu yomb buñ ko waxee ci suuf itam bu nee sëhl mooy ganus bu nee xas mooy kekk yonente bi ne ko tuddee naa la sëhl mu ne ko déedéet turu yi ma sama bàyyi tuddee woon duma ko soppi ànd ci ak ñàkk teggin gu ma sëkk waaye Saïd ibn Musayyib nee na tur woowa dañoo topp sax maanaam ba ci ñun ay sëtam ndax nee na suñuy mbir dafay dëgër këcc loo tax muy wax ni ma zalat tilkal xasanatu fiina baad kon tur dafay lu am solo ci loo xam da koy jeexital ci jëmb jiñ ko tuddee moo tax soxna Xadija itam ñu gis ni ko bari ay turano la ndax doomi Sëriñ Tuubaa daanaka kenn ku nekk tuddee na ko doom ba ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne sax moom lañ tuddee màggal gi ñu dëgmal mooy gaaw gi ñu jëm ak jàmm ñu ngi koy defee ci kër soxna Xadija gi nga xam ne mi ngi jàkkaarloog buntu ko sëñ Abdul Xaadir ci buntu ginnaaw bi incha allah foofu lañ koy defee ci teewaayu mboolem mbokk yi yëpp ak njabootu Cheikh Abdul Xaadir gi nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir itam junj nañ ko léegi mook soxna si ñoo bokk ñaari wayjur ak soxna Maymunatu Kubra bu ko defee mu mel ni ki itam sëñ Moodu Moustapha niñ ko waxee léegi wax nañ ni moom daawul gëj a gise ak soxna Xadi ndax waxtu wu nekk soxna si da ko daa seet si di diisoo ak moom te itam noonu la ko daa defee mboolem njabootu Seexul Xadim yëpp bu fekkee dañoo ñëw nag ci ñi nga xam ne soxna si yar na leen moom ab yarekat la woon ab jàngalekat la woon ndax sëriñ Xasan Buso min ko jébbaloon moom sëriñ Mbàkke Buso nga xam ne boroom xam-xam la wax nañ dafa yoroon daara ju mag joo xam ne daara sëriñ Mbàkke Buso la woon moom moo ko doon taxawu waaye léeg-léeg bu masaana fàddu moom sëriñ Xasan Buso wax nañ ni soxna si la daa bàyyi ci daara ji nga xam ne moom moo daa taxawu gone yi di leen jàngal ak di leen bindal seen alliwa am na koo xam ne daa seede lu mel ne sëriñ Xasan Jóob suñu dëkkandoo la woon yàlla na suñu borom yokk yërmandeem
wax na ne bokk na ci ñu nekkoon ci daara ja nee na Serigne Xasan bu masaani génn léeg-léeg soxna Xadi moo nu jaa bindal suñuy àlliwa waaye ko rafetoon am mbind la te gaawle woon ko itam nga xam ne dongay àlliway nga xam ni àlliway dongay bari woon na loolu waaye lépp moo ko daa bind naka noonu itam la yore woon ñoo xam ne dañoo nekkoon ci kër ga muy ñoo xam ni ay soxna lañ ko bari woon ay saa bàjjen la nga xam ne moom itam daf leen daa yar di def ci ñoom jikko yu rafet mën nañ caa tudd ñenn rek ci ala sabilil misaal ku mel ni ki soxna bu sa sànq wax nañ ni ci loxoom la yaroo moom moo ko génne nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Tafsir Mbàkke moom sëriñ Joogu ak ku mel ni ki soxna Mariam Bousso moom doomi sëñ Ibrahima la doomi sëñ Ibrahima Bousso moom sëriñ Bousso be ak ku mel ni ki soxna Xadi Njaay ku mel ni ki soxna Astu Jóob ak soxna Bousso Mbégare di doomi sëriñ Mahmoud Mbégare ak kuñ daa wax Barga Diba soxna Barga Diba ak soxna Aminatu Sànqe ak soxna Xadijatu Bousso moom doomi moom sëriñ Aliyu moom sëriñ Bousso be ak soxna Xadi Kebe ñaar la woon ak ku ñu wax moom sëriñ Ousmane ak soxna Mariama Jigal ak ñu dul ñoom ñu baree bari ñoo xam ne ci soxna si lañ nekkoon nga xam ne moom moo leen yar ba def leen ñu di ay exemple ñoo xam ne ginnaaw bi ñu bari ci ñoom ñiy jur ay sang lañ ay kilifa lañ yoo xam ne ba tey ñi ngi fi kon loolu li muy misaale rek mooy nam nekke woon ci kër nga xam ne mboolem luy liggéeyu jigéen lépp da ko daa def na ko noonu itam la nekke woon ak ñoo xam ni rafetlu gun rafetlu rafet jikkoom ak nekkoon wu rafet yu mu nekkoon moo tax ñu jox ko seeni doom wóolu ko ci loolu te itam noonu la leen defare ba tey ji ñoom ñëpp ñu jur ñoo xam ni ay nit ñu baax lañ kon bu ko defee xam naa lu mënees na cee tënk loolu rek sëriñ Abdoul Ahad Sall. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké ñu bàyyi la nga dallu tuuti di fàttali mbokki rek ne ñu ngi ànd ak ñun ci seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam tey jii nag ngeen ànd ak seen mbokku taalibe Abdoul Ahad Sall mu dalal Serigne Cheikhouna Mbacké Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Djili Gànnaar Mbacké moom Serigne Mor Soxna moom Serigne Mamour Diarra Mbacké ñuy waxtaane nag kenn ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul muy soxna Khadija Mbacké mu mel ne sëñ bi dégg nañ ni nga ko waxee mu mel ne soxna Khadija Mbacké Serigne Touba daf ko waajal ci askan wi mu bokk waaye waajal ko ci jëm ci wàllu xam-xam yar ko itam yee ko ba mu toll ci li nga xamante ni moom mooy dem kër mu boole koog ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy yóbbu naka noonu itam sëñ bi soxna si doonoon koo xamante ni ku daan defare la daan yare wax nga itam diggante soxna si ak ñi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye soxna si ak mboolem taalibe yeeg julli ñi xam nañ seen digg ak ñoom waaye itam kon ku mel nii mu mel ne bu fi jaaree kenn wur koo fàtte kon faaw ñu am bis boo xam ne dañu ko ci fàttaliku kon loolu moo waral bisam bii ñu koy fàttaliku bis bi ñu fàttaliku lañ bëggoon a xam lan mooy sababu bis boobu le sëriñ bi. ok jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Sall moom at mu jot dañ koy def ngir di ko ci fàttali ko waaye itam ngir di dajalewaat mbokk gi itam ndax jokk ak mbokk da cee am solo ginnaaw xam nañ lu soxla si fonkoon la moo tax baaxoo nañ di def itam saa buñ ko jàppee moom nag fixé wuñ ko waaye dañuy def waxtu woo xam ni jàppandi na ci at mi rek ñu waxtaane ko mbokk yi ñu ko war a waxtaane ba jubba ci ñu jàpp ko waaye lu ci ëpp ci weeru rajab bi lañ koy jàpp mi ngi war a doon samedi bi ñu jëm toll ak juróom-ñaari fan ci weeru avril saa bu ñëwee itam day am kuñ ko tuddee kenn ci mbokk yi daaw rek ñu ngi ko tuddee woon Serigne Ibrahima Mbacké moom Cheikhul Khadim ren ji itam ñu fas yéene koo tuddee Cheikh Abdoul Ahad ndax loolu itam li ko waral mooy gën a yaatal ci wàllu mbokk yi la ndax ginnaaw xam ne ni soxna si dafa yaatu woon lool daa jokk mboole mbokk gi ci wàll gépp moo tax itam njaboot gi ñëw bëgg a yeesalaat loola ndax loo xam ni wayjur ya dañ koo rafetaloon bu doomi ñëwee ñoom itam dañoo war a jaar ci yoon woowu rek te gis nañ lu mel noonu itam muy jël bis bi tuddee ko kenn la bunt la bu yaatu boo xam ne mën naa ubbi ko maanaam ci wàllu jokk mbokk gi waaye gën a rafetalaat mbir yi bu ko defee lépp itam mi nga amee ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi tey di soxna Ayda Bousso ñu koy siyaare bu baax di ñaan suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko waaye ci taxawaayu Sëñ Abdoul Ahad Fadiama mi nga xam ne mooy doomam moom itam waaye ñu ciy ànd ak itam waa kër Sëñ Abdul Xaadir ndax ni ma ko waxee waa kër Sëñ Abdul Xaadir ñoom dañoo jàpp ne soxna si seenu péete la maanaam seen wàll la ndax soxna si ak Sëriñ Abdul Xaadir ñoo bokk lépp waaye naka noonu itam mook soxna Maymuna Kubra itam ñoo bokk lépp mooy itam ñu ngi siyaare ki nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi di Sëriñ Abul Baraka mu Daaru Salaam ñu ngi siyaare itam waa kër Sëñ Abdul Xaadir ci njiitul Sëriñ Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo nekk ci bopp ba kon daal noonu la demee nga xam ne at mu jot des na jàpp benn bés boo xam ne jàpp na ci mbokk yëpp boo ko defee ci lañ koy fàttalikoo di ko ñaanal muy bis boo xam ne itam wax dëgg yàlla des na fa jàng alxuraan dafa teeru ay gan di leen dalal mbokk yëpp daje fa boo ko defee ngoon gi itam danañ fi def waxtaan wu yaatu woo xam ni danañ jël kenn ci borom xam-xam yi mu jël thème boo xam ne bu dëppoog jamono la boo ko defee waxtaani ko mbokk yi fa nekk yëpp mën caa jëriñoowaat. moo mel ne li ma la bëggoon a laaj sax leeral nga ko dama la bëggoon a laaj màggal gi fan lañ ko defee ak naka lañ ko defee waaye leeral nga ñu ko ndax njàngum alxuraan ak xasida ak waxtaan
kon dañuy daal di ubbil mbokk yi rek képp koo xamante ni rek ba nga bokk ci jotaay bi nga xamante ni ci lañ doon waxtaanee soxna Khadija Mbacke kii di Serigne Cheikhouna Mbacke doon ko amoon ngeen mën a jaar ci 33 976 09 09 33 976 09 09 Serigne bi fu ñu defee màggal gi. ñu ngi koy defee ci kër soxna Ayda Bousso mi nga moom Serigne Xasan Bousso mi nga xam ne moom moo fi des ci njabootuk soxna si moom nag mi ngi jàkkaarloo ko Serigne Abdou Khadre ci buntu ginnaaw bi. ko Serigne Abdou Khadre dafa am ñaari bunt am na buntu kanam ba jàkkaarloo jumaa ji ak buntu ginnaaw ba fa mu jàkkaarloo foofu lañ koy defee. kon ñu jël mbokk bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi tur ak fooy wootee. man la Modou Sow maa ngi wootee fii Mbacke. Modou Sow Mbacke. waaw maa ngi wootee Mbacke. waaw da nga bisimilah naa la bàyyi ak sëñ bi nga nuyoo ak moom. waaw kay ñu ngi delloo ziar bu baax a baax. ñu ngi delloo ziar bu baax sax na nga def ak yitte yi. alhamdulilah mbaa yéen ci jàmm rek. alhamdulilah jërëjëf. ñaan ci yàlla ñu ay ñeneen daal mooy barke bi Mouhamadou Ba maam borom Sam. amiin amiin barke Sëñ Tuubaa dama la ñu def dégg. ñoo xam nañ la bu baax ndax ñoo def préwu daanaka. ah ndeysaan wax nga dëgg waaw. ndeysaan jërëjëf bég nañ bu baax. amiin amiin barke Sëñ Tuubaa jërëjëf yaa nañu ko yàlla boole defal jërëjëf. jërëjëf mbokk moom sëñ bi doon wootee foofee ca Mbacke kon 33 976 09 09 di nuyu baax njabootu soxna Khadija Mbacke moom kon ñu ngi ko waxee soxna Ayda Bousso moom ak mboolem njabootu Bousso bi ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kon képp koo xam ne bëgg nga bokk ci jotaay bi mën ngaa woote ci 33 976 09 09 ki ñu doon waxtaanee nag doon ko mat a waxtaanee koo xamante ni ne li mu liggéey ci lislaam rawatina ci yoon wi du yàlla mukk ñu di ko bàyyi muy wala ñu ko fàtte loolu ñu koy fàttaliku di fàttaliku ay jukkoom kenn ku ci nekk man cee jariñu waaye man cee jariñu loolu moo waral rek tey ji ñu dalaloon sëñ Cheikhouna bisimilah mbokk mi. mbokk mi maa ngi lay ziar. tur bi ak fooy wootee. Xaadim Fall Touba Darou Minane. Serigne Xaadim ana waa Darou Minane. ñu ngi sant yàlla bu baax Darou Minane. waa Darou Minane. ñu ngi sant bu baax a baax. ma bàyyi la ak mbokk Serigne bi bisimilah. Serigne bi ñu ngi lay ziar. waaw kay Serigne Xaadim Sall ñu ngi leen di la ziar bu baax. ñu ñaanal leen suñu borom yokk xam-xam bu baax. amiin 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 barke Sëñ Tuubaa boo dañuy jëriñ. amiin amiin barke Sëñ Tuubaa. di wax ne gis nañ li ngay liggéey ci yoon bi bu baax. alhamdulilah jërëjëf. suñu Mamour daal gis nañu seen taxawaay ci yoon bi. alhamdulilah jërëjëf tubarkalla. dëgg daal sant nañ bu baax a baax. alhamdulilah jërëjëf yàlla sant danaa teewlu say waxtaan lu bëri waaye yàlla tey dogal mu mën a jokkoo yow. waaye sant jërëjëf ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci topp gi alhamdulilah jërëjëf macha allah. loolu ba ñu gis ñu la gisee fi la gisul yëpp. alhamdulilah la déglu yëpp dégg nañ ci yow. alhamdulilah jërëjëf yàlla ñu yàlla boole yàlla sa borom may la wér bu baax parce que nga bëgg a liggéeyal sëriñ bu baax nga def ko ni ñu ko bëgg. amiin barke Sëñ Tuubaa yàlla boole ñu defal njëriñ lépp. jërëjëf waay jërëjëf. ok jërëjëf Sall jërëjëf bëgg nañu. jërëjëf Serigne Khadim Sall doon woote foofu ca Darou Minam 33 976 09 09 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall nuyu naa la. maa ngi lay ziar baax gay. ok maa ngi nuyu si Cheikhouna Mbacke. ñu lay delloo ziar bu baax. ñu ko yóbbante nuyoo ci magam sëñ Mamour di ko sant ndax suñu màggal bi defal ci ngont bu neex mu am solo kese yàlla min ngay ñu koy gërëm bu baax di ko ñaan yàgg wét di ko ñaan yooyu itam di dégg ci waxtaan soxna si sedd bi nga xam ne yàlla dogal na at yi yëpp cérémonie bi man la sëñ Cheikhoum si Mbacke Fadiama di ma jox may jàng cérémonie bi ndeysaan am na solo sëñ Abdoulaye bi nga xam ne moom tam moom la teg soxla si teg loxoom màggal bi tam ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg ko jiite amiin amiin ànd ak magal suñu Cheikh amiin jërëjëf noonu la fa leen tett ñu lay dégg bu baax nag yow itam ndax ku la dégg rek sa xel dem ci sa mag ji tedd yi nga xam ne yéen ànd liggéey bi yàqu ci dara ñu leen di ñaanal jëmu ji daal soxna Sall di mboolem waara bi di leen gërëm di sàkku nag ci yow ñaan nga ñaanal moom sama doomu nijaay bu fi bàyyi ko démb ñu jëbal ko borom tey ñu ko wax suñu Cheikh Ibrahima Sarr bu nekkoon xale suñu Touba Sarr nga ñaanal ko bu baax a baax ndax jëmm ju baax di la woon joo xam ne daa bëgg doomu aadama yëpp tey jii lañ ko ñaanal ci këram bu mag bi ci Darou Minam ñu sakku ko dëgg suñu kàddu ñaanal ko sakku wasalaam ala rasulillah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax Seydina Ousmane Gueye di nekk foofu ci Jannatul Firdawsi noonu la ñuy jaare sax di nuyu wàlla baax Serigne Mamour Mbacke xam sa diine comme li mu wax rek ku dégg sëñ Cheikhouna Mbacke sa xel di dem ci Serigne Mamour Mbacke xam sa diine waaye itam naka nooy itam li nga xamante ni noonu nga koy taxawee muy njabootu Serigne Touba yi ngeen ci gëstu bu baax a baax
si seen i jaar-jaar mu nekk lu mat a jàng ak lu mat a jàngale ngeen di ci jàngale bu baax a baax kon loolu sëriñ bi leen di fayal boppam 33 976 09 09 di fàttali mbokk yi rek ne màggal gi incha allah ñu ngi koy amal samedi bi ñu dëgmal fii ci wetu kër Serigne Abdou Khadre Mbacke gi ci jumaa ju mag ji jumaa yi Touba ji kon 33 966 09 09 Serigne Cheikhouna Mbacke moom la ñuy dalal moom lañ daloon fii muy waxtaanee ki nga xamante moom moo di Soxna Khady Mbacke kon duñ def lu rek bàyyi Serigne bi mu noppalu ba ci kanam tuuti rek ñu xaarandi mbokk yi ci 33 966 09 09 salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam Serigne bi tur rek fay wootee. Ndongal Touba Asalem. Ndongal Touba Asalem ñu ngi lay nuyu bu baax. di la seer bu baax a baax. dégg nga waxtaan wi. dégg nañ bu baax di jaaree si Cheikh na moom. kay ñu delloo ziar bu baax. di ko ñaanal bu baax a baax. amiin. ndax dégg nañ waxtaan ne tey dégg na ci xam. dégg nañ lépp dégg na ci yar. ndeysaan jërëjëf. ñoo ngi koy ñaanal suñu borom sàmmal ko xam-xam bu baax. amiin amiin boo la ñu ko defal. di ko dul aw fanam bàyyi ko fi. amiin amiin boo la ñu defal lépp. waaye nag suñu Cheikh na bu defee lii du nu bett ñun. ndax koo gis si mbokk rek xam ni nga xam ni seen waajur ndeysaan ko bàyyi woon xam-xam la woon. doon ab yaraa kon doon koo xam kuy jàngale la. mu jógaat toog si tànki si nomor xam si di nga xam adduna bépp xam nañ ko. kon yaakaar naa su jógee def lii ak sant yàlla dañ ciy def. alhamdulilah jërëjëf. di ko ñaanal bu baax a baax ñun dañuy ndaw ñoo xam dañ ko yàgg a topp lool. ndeysaan di bokk ñi nga xam dañoo rafetlu ab xam-xamam. jërëjëf tabarkalla. di am mbégte lool di la ñaanal bu baax a baax a baax. jërëjëf. wala noo xam ne jëmm joo xam ne nag mën na waxtaane bu baax a baax ci jamono ji. waaw mat na ko loolu wallaay ndeysaan. ndax ni nga koy waxtaane sa biir wax da nga koy wax ngir nit ñëpp mën cee jëriñu waxuma la jigéen ñi sax ñëpp dañ cee mën a jëriñu war nañ cee mën a jëriñu bu baax a baax wallaay ci la wér. tey li nga waxee nit ñi dégg nañu te yaakaar naa war nañ cee mën a jëriñu bu baax a baax ndeysaan wallaay ndeysaan. dañ ci wax naa ñu ngi am mbégte lool dafa xol dafa sedd ci yow ak waxtaan yi ndeysaan jërëjëf macha allah. waaye ñun ñu ngi ñaan bu baax a baax daal alhamdulilah yàlla suñu borom boole ñu defal ñaan yëpp. jërëjëf Mbacke ok waaw jërëjëf ngeen nañu baax jërëjëf. jërëjëf ñoo ngi koy jaajëfal mbokk moom doon wootee foofee ca Touba di ndongal Daaru Tanzil kon mën ngeen a jaar foofu ci 33 976 09 09 kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi tur ak fay wootee. ay tudd Modou Thiam. Modou Thiam. woote bi Touba Kër Dial Seck. Kër Dial Seck mel na dégg nga waxtaan wi ñu waxtaan ci soxna si. dégg naa ko bu baax a baax wax ni ko sëñ boobu gën a waxee rek. suñu Cheikh naa ñu ngi ko siyaar baax. nga delloo ziar baax Thiam. wax dëgg yàlla moom wax ci moom benn rek daanaka ni ñu koy waxee. ñoom de donte ñoom doon nañ ko baax doon ñu baax yàlla dogal ñu sàmm seen xam-xam. ñoo war a góorgóorlu ji ma roy ak ñoom baax a baax. ndax man bu muy wax jikko soxna yi waxuma la soxna yi tëdd ci ëtti waaye man sama jëm bopp daal xalaat man ñun góor ñi ñoo war na ji mën a roy sax soxna yooyu doomu si waaye dañ ne roy ku baax te mel ni moom waaye tax na nga raw ñaa nga xaye ñu ñu ne roy noonu loolu baaxaan na ci rek di diglu waxtaay ñoom soxna yi dañ ko diglu baax a baax a baax ndax man bu ma demee dee dama naan yéen bu ngeen doon diglu rajo yi wala ngeen jël ci son yi nit ñu baax ñi di ko diglu seen nopp yi di ko mën a jëriñoo yéen soxna yi mën ngeen dem ba mu jëriñ leen lool waaye dafa mel ne xëy na daal ñoom leneen gën na leen yitteel waaye yéen moom li leen war lépp yéen ko def ñi dugg daañoo def kon ñu leen ñaan yàlla sàmm seen xam-xam yoo xam ak léwat yàlla guddal sa fan baax loolu la wér ñu siyaara baax jërëjëf jërëjëf Serigne Modou Thiam moom doon woote foofu ca Touba 33 976 09 09 Serigne Cheikhouna Mbacke ñu jox la mbokk mi rek mu nuyoo asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ko baax ñu ngi lay ziar baax nañ dafa yittee. yàlla na ko yàlla. leen turee fooy woote. ndax Samb Touba Gueye Bouloum. waaw kay jërëjëf Samb ñu ngi ziar bu baax. alhamdulilah ñu ngi ziar seen Cheikhouna bu baax. alhamdulilah ñu delloo ziar bu baax. alhamdulilah di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax. alhamdulilah jërëjëf Samb. man nag dama am lu ma bëggoon a wax ci wàllu soxna yi. waaw bisimilah. maanaam li ma ci doon xalaat xam naa ne seen xel a ngi ci waaye damay defe ne. defar jigéen daal man ci jamono ji laa jàpp ne moo gën a moo gën sax. man damaa defe ne sax xanaa defar góor moo gën a defar góor yi. waaw dëgg la def boo xoolee wàllu yàqutug jikko yi daa mel ni ci ñoom la gën a fëse de. waaw léegi. te jigéen mooy koo xam ne daa mel ne ba yàqoo sax ci la góor gën a mën a yàqoo ndax jigéen moo war a defare. waaw boobu dama yaakaaroon ne amoon bërëb yoo xam ne dañ koo defar fexe ba tàggat ci xale yi jàngal ci jikko yi mag ñu baax ñooñu nga xam ne ñoo fi newoon ci wàllu soxna yi waaw ndax suñu ne denc soxna
xaw naa métti de. waaw loolu sax. maanaam li ñuy bëgg mu ngi mel ni ngi ji foo xam ne nii fa nga ji baaxul rek. waaw dëgg la de. waaw loolu daal laa am lu ma doon xalaat te bëggoon kilifa yi yëpp ñu fexe ba nu ñu fexe ba ji soxna yu ndaw yi daal ñu fexe ba tàggat leen ci wàllu ni ñuy demee kër ak ni ñuy xamee seen diine. loolu daal buñ ko fexe woon. loolu defe naa danañ fexe ba ci taxawaat bu baax a baax. waaw daal ci koy mag ñu baax ñi dafa mel ni lu fa tumuranke la. waaw xam nga dafay tumuranke la loolu kay yàlla na kilifa yi dégg rek lu ko mat la de wax dëgg yàlla. waaw man daal maa ngi koy wax kilifa yi yëpp nuñ ci mën a dimbali ndax li ma gis daal xam naa ne. buñ ci gaawute jóg boo moytul yàqu-yàqu bi day mujj. waaw dëgg la de wallaay ndeysaan seetlu ba am maa ngi jéglu bu baax a baax. ok jërëjëf Sam bég nañu baax nga jërëjëf tubarkalla. jërëjëf mu mbokk moom ñu ngi koy jaajëfal baax a baax mu mel ne Serigne Cheikhouna xamul lu manqué waaye ñu baax ñu roy moom manqué wu fi xanaa kay nit ñi di ko bàyyi xel ak ñàkk bàyyi xel. manqué wuñ ko mukk waaw. bisimilah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakatu Cheikh Abdoulaye Sall maa ñëwaat. ñu ngi lay fayaat. maanaam mbokk moom mi loolu mu wax. Cheikh Moudou Faye Mbacke ibnu Cheikh Moudou Fadal daf ko wax lu bari maanaam nee na. xam nga boo seetloo sëy di amee jamono sëy day bari lool ñu takk sëy yu bëree bëri. waaye doo wóoruma rek bu doon téeméer rek juróom-ñeent fukki daanaka dañ leen taf. léegi nag bu ko defee dinaa gaaw dugg ci mbir yi yéex gaaw génn ko yées. kon lu mel ne nee na daal nit ñi war a leen a jàngal nu ñuy sëy ñu góor ñi ak jigéen ñi nag jàngal leen sëy. wallaay mat na ko lool de. ba lañ ciy dugg. jàngal leen ko ba ñu mën ko ba mokkal ko. bu bañ ci duggee daañu ko jàpp seen fukki loxo. waaw ñàkk xam niñ koy defee rek moo tax daanaka tas gi xaw a bëri ak yooyu de. man de ñàkk xam niñ koy defee moo tax tas gi bëri. loolu la fi mu doon wax de nee na dañ ñàkk xam nga niñ koy defee. moo tax tas gi bëri te gaaw. léegi nag dañ ko war a xamal. ba buñ ko xamee. daañu ko téye bu baax. moo tax ñu war a gën a yaatal jàngale soxna su mel nii ci niñ nekk woon que rek niñ ko rafetale woon ndax buñ ko déggee mën cee jàng di ci roy dana leen mën a jëriñ bu baax. te sëñ Cheikhouna mu mel ne soxna si ñi nga xamante ni ñoom la defar itam. ñi ngi fi di defaree ba léegi. waaw képp koo xam ne yor nga sa njaboot mu bëgg mu baax it soo ko yóbboo ci ñu mel noonu la koy defaral kon daal xuma lu manqué waaye dafa mel ne fu ñuy defaroo moom ak ñiy defaree moom manqué wul. fu ñuy defaroo ak roy waaye moom manqué wuñ ko. ndax bu fekkee li ñu wax léegi li nga wax léegi ginnaaw bi ñu ko tànnalee ay waajur dañu koo jàngal alxuraan ba mu wattu ko. ñu jàngal ko xam-xam. te ñaar yi kum jiitu ci yow. ab yar ñëw. waaw loo amul da nga koo bëggul. waaw loo amul da nga koo bëggul. kon 33 976 09 09 te gis nga jikko yooyu itam téewul da ko def ci ay nit bàyyi leen fi. waaw kay mi ko xam ne am waaye nañ ko def ci ñoom ñoo xam ne tey ñoom ñëpp ay kilifa lañ jur wax dëgg yàlla. kon mbokk yi mën nañoo jaar ci 33 rek 976 09 09 ci ki nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey di soxna Xadijatu Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bamba di siyaare bu baax a baax nag mboolem turandoom yeeg fi nekk yëpp ndax wax dëgg yàlla ko bari ay turandoom la. boo demee fii ci kër soxna Ayda Boussa rek bari nañu fa nekk ñoo xam turandooy soxna Xadi la. ndax dañ ko waxee waxuma la sax doomi Sëriñ Tuubaa waaye sët yi rek ba ci wàkk Sëriñ Abdou Khadre niñ ko tuddee ci ak njaboot kenn xamul nu mu toll te itam kanam la jëm koo xam dafay nekk woon njëkk ak rafetal moo mel noonu nit ñëpp nañ koy naw nga xam ne waxtu wu nekk rek dañuy bëgg seen doom am luñ jël ci ñoom waaw tam mbooleem turandoo yëpp itam ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen dokkeel jërëjëf kon mën nañoo jaar ci 33 966 09 09 tey jii nag ñu waxtaanee ki nga xamante ni rek moom moo di soxna Xadija Mbàkke Serigne Jili Mbacke moom lañ ci Serigne Cheikhouna Mbacke nag moom lañ dalal fii ci studio bi nga ànd ci seen mbokk Abdou Lahad Sall fii ci seen rajo UCAB FM 103.5 ñu bàyyi Serigne bi mu dallu tuuti rek ñu ànd ak yéen ci xasida ba ci kanam ñu jëlaan mbokk yi. kon di ko jaajëfal di leen jaajëfal rek di leen fàttali yéen nga ànd ak seen rajo UCAB FM 103.5 kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam mu mel ne Serigne Cheikhouna kon comme ni nga ko waxee rek ki nga xamante ni moom moo di soxna si ñuy waxtaanee doon ko mat a waxtaanee waaye ñi nga xamee itam ñoo ñuy bàyyi xel war a jànge ci jotaay bi nga xamante ni moom la ñu amal ku mel nii du ñàkk koo xam ne du ñàkk foo xamante ni fa la newoon muy ginnaaw bi ko Serigne bi jàngalee boole ko ñi ko war a yar ñu yar ko ba mu mat a dugg ci kër ñu yóbbu ko. léegi nag ki ñu ko boole loon ñàkkul ak nekkin goo xam ne nekkoon na fa ñu bëggoon nga xuusal ñu ci foofu rek ba ñi nga xamante ni itam ñu ngi bàyyi xel man cee jëriñu ba xam ne lu baax li fi newoon jugu fi ndax ki koy joxe di yàlla mi ngi fi ba tey. jëf sëñ Abdou Lahad Sall mooy laaj bu am solo xam naa dafay junj li mbokk yi doon wax léegi rek mooy xëy na nit ñi ñàkk a xam ni ñuy
nekkee ci kër wala di ñuy rafetale ab diggante bokk na ci li tax si li muy tas bari lool bu ko defee bu ñu indee dund ku mel ni soxna si di ko jàngale loolu ñi nga xam ne ñoo koy dégg war nañ cee mën a jàng bu baax. ni ma ko waxee Seexul Xadim bi nga xamee ne boole na ko Sëriñ Mbàkke Buso ngir mu jàngal ko xam-xam boobu da koo booleeg Sëriñ Mbàkke Kandi Buso daa bokk ci la ma ko waxoon dañu ko boo demee neel Sëriñ Mbàkke waxtu bu demee ba mat a dem kër na ko booleeg doomam Sëriñ Xasan waaye li feeg àggugoon ci waxtu wa bu ko kenn ci ñoom ñaar yëkk. Sëriñ Mbàkke itam wéyee la ndigal loolu ginnaaw bi nga xamee ni jóge na ci aj Màkka ndax xam nga ni Sëriñ Mbàkke Buso da daa wax ni sëriñ bi de ñetti mébét yii la fi bàyyi loo xam ne bokk na ci li ko gën a ñor. benn mooy aj Màkka gi nga xam ni yàgg na koo def diiru ak dundam te suñu borom xëy na mayu ko woon yaatugum ko mën a defee loo tax bi mu fi jógee 1927 1928 rek lañ def délégation Cheikh Mouhamadou Fadal ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso ñu dem def aj googu bokk na ci la mu waxoon itam mooy jumaay Tuuba ba tey sëriñ bi itam soxla woon na ko lool ak jàngukaay boo xam ne mboolem ko aju ci moom yëpp dañ fiy mën a jàngi bi nga xamee dem na ci aj Màkka ga ba ñëw nag wax na ne ci 1929 ci la wéyal ndigalu sëriñ boobu mooy jël soxna Xadi moom Sayxul Xadim boole ko ak doomam sëriñ Xasan Buso waaye soxna si itam mooy soxna Xadi yéen nekkoon ak sëriñ Xasan Buso ci gën gaa rafeti nekkin ndax dafa farlu woon lool daa ko liggéeyal ci gën gaa rafeti anam te niñ ko xamee itam ñaari niñ koy faral di misaalee ci soxna Jaar rek nga xam lu jafale te mooy boole ñaari diggante mooy koo xam day mën liggéeyu kër li war digganteem ak boroom këram di ab sangam yëpp mu taxaw ci nam gën a rafete ba noppi te du ko yàqal dara li war digganteem ak suñu borom mu taxaw ci ak rafetal itam digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci kër ga wax nañ ne daal liggéeyal sëriñ Xasan ba léeg-léeg sax daana ko wuutu ci daara ji niñ ko waxee léegi ak di ko bindal donga yi alliwooy donga yi nga xam ne ñoo fa nekkoon doon fa féete sëriñ Asan Diop daana ko nettali di ko wax naa soxna si ku rafetoon am bind la waaye ku bari lu mu daa jàng alxuraan la ko bari woon itam lu mu daa liggéey ci liggéey kër gi la ànd ak ni mu baree woon ñum yor ñoo xam ne ay saaba jël lañ waaye nee nañ daawu leen bàyyi ak benn liggéey lu ma saani ñëw sax bu ci nekkee day mel ne moom moo leen ci gën a farlu kon loolu ak wayaf la waaye ak farlu la itam wax nañ ne ko xirul la itam daa dimbali ñi nga xam ni dañoo néew doole waaye lu ma saani ñëw itam loo xam ne am na ko wax nañ da koy bokk ak jaami yàlla yi nga xam ne ñoom la nekkal nga xam ne kon loolu li muy wane mooy jikko yu rafet yoo xam ne wan na ci moom ginnaaw bi nga xamee nekk nag sëriñ Xasan Buso foofa ci Gédé la nekkoon wax na ne ginnaaw bi la ko sëriñ Xasan Buso yóbbu ci toolam yi mooy Xadaayiqul Fadaayil ab dëkk la boo xam ne mi ngi ci diggante Touba ak Belal dëkk la boo xam ne sëriñ Mbàkke Buso moo ko sancoon waaye ginnaaw ba dafa féetale sëriñ Xasan mu nekkan ay toolam yoo xam dafa daa faral di nekk yóbboon na fi soxna si moom itam mu nekk fa te niñ ko waxee boobu dëkk àll yi ko ne xam na ni situation ba fay nekk lu tax mu demee noonu waaye moom soxna si itam nekkoon koo xam ne dafa itam maanaam daf daa sagoo lool sëriñ Xasan Buso bëgg ko lool itam te daa ko topp fonk ko lool daa ko liggéeyal ba sax am na ci loo xam da koo seedeel sëriñ Xasan Buso muy lu néew lu ñu koy faral di gis ndax wax na ne jamono yonent bi alayhi salaam ne wax nañ daa mës a julli ba noppi ñëw ci jigéen ñi leen tasaddaq dafa inni ra'aytukunna aksara ahli naar ni leen yéen jigéen ñi saraxe leen ndax damaa gis ne yéen a ëpp ci waa sawar am ko ne ko waaw loolu lan moo ko waral ma ne ko ndax da ngeen di weddi njëkk mooy kenn ci yéen boroom këram da koy defal lu mën ak lu mënut ba benn bis ñu meroo rek mu ne ko mosoo maa defal dara daal ni ko loolu moo tax ngeen ëpp ci sawara wax nañ ni soxna Xadija da daa wax ne sëriñ Asan de bu fekkee xam naa lu mu wuuteeg sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy waajuram ci ay at la mooy sëriñ Mbàkke moo ko mage ci ay at waaye lu dul loolu bu dee jëmmi xam-xam ba muy mbaax ga muy rafet jikko ga mboolem lu nekkoon ci sëriñ Mbàkke Buso doomam ji da ko doon ci moom muy sëriñ Xasan kon bu fekkee am na lenn lu ñu wuutee rek mooy ci ay at muy waajur boo ko ëpp ay at kon loolu ba tey ñu gis ne lu néew a néew la lu tumuranke ci jamono mooy koo xam ne dangaa ànd ak sa borom kër ci rafeti jikko ba noppi wëlbati ko di ko seedeel loolu te loolu gis nañ ne soxna Xadija Buso def na ko loolu tax itam bi nga xamee nekk na fa ab diir suñu borom boole na leen ak njaboot moom ñetti doom la jot a am te itam day koo xam ne ay ak dundam bariwul dara ko fi teel a jóge la ki nga xam ne moom la fa njëkk a am mooy soxna Faati Buso soxna Fatima Buso wax nañ ne waaye moom nag taxoon mu yàgg dara ndax dafa demee ak ndaw ginnaaw bi biñ demee ba 1933 ci la am doom ju góor ñu koy wax sëriñ Ahmad ñu ko daa tuddee sëriñ Ahmadul Xasan Buso nga xam ne moom la njëkk a am ci góor moom moo fi nekk 1933 ba 1988 mu wàcc ab liggéey ginnaaw bi nag ci la am soxna Ayda Buso mi nga xam ne moo fi nekk tey ñu koy ñaan suñu borom bu gën ko sàmm te yàggal ko fi loolu te wéral ko
kon loolu mënees na ko wax ci digganteem ak borom ki nga xam ne moom la ko suñu borom boole loon muy sëriñ Xasan Bousso moom. jërëjëf Serigne Cheikhouna kon ñu ubbilaan mbokk yi rek téléphone bi ba tey ci 33 976 09 09 bu ñu ñamee ñaari mbokk rek bu ñu leen jëlaat yëkkati nag li nga xamante ni moom moo di jotaay bi kon 33 976 09 09 ñuy waxtaanee tey soxna Khadija Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sëñ Cheikhouna Mbacke moom sëñ Jili Gànnaar nag moom moo nekk fii ci jotaay bi fas ko yéene waxtaan di ci nuyu baax a baax mboolem waa kër sëñ Jili Gànnaar di sëñ bi ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi ba. waaw kon ñu ngi siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel yëpp mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon woote itam ñu leen di sant bu baax waaye di santaat bu baax a baax itam sëriñ Abdoul Ahad sëriñ Cheikh Abdoul Ahad moom sëriñ Mbacke Fadiama moom soxna Ayda Bousso mi nga xam ne wax dëgg lu ëpp ci taxawaay màggal gi ci loo xam la nekk di siyaare suñu mag itam sëriñ Mor Mbacke xam sa dina ak mboolem mbokk yëpp. salaamaaleykum waaw mel ne mbokk moomu génn na 33 966 09 09 kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam mu mel ne kon rek sëñ Cheikhouna Mbacke ñu jox la mbokk mi salaamaaleykum. macha allah rahmatulah. waaw mbokk mi tur ak fay wootee. na ngeen def. waaw ñu ngi sant bu baax bisimilah sëñ Cheikhouna bàyyi la mbokk mi. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wala Ndiaye Soxna. ñu ngi leen delloo ziar bu baax a baax. yéen a suñu borom yàggal leen ci li ngeen di def. li ngeen di def moom rafet na trop. amiin jërëjëf. yéen a suñu borom gën leen a yàggal ci yoon bu baax a baax. amiin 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 te boole ñu ko defal. man taaliba Baye Mbacke Kébé la. waaw taaliba sëñ Mbacke Kébé ndeysaan wax ñoo ngi leen di ziar bu baax. alhamdulilah jërëjëf. jërë ngeen jëf yàlla suñu borom yàggal leen ci yoon. amiin amiin Mbacke sëñ Tuubaa jërëjëf. li ngeen di def nii moom. wax dëgg yàlla mbooleem ku doon jigéen. di ko déglu. war ngaa sukki bu baax a baax a baax yàlla suñu borom gan leen a yàggal ci amiin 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 yaa rabbi jërëjëf. maa ngi leen di ziar di leen ndokkeel bu baax a baax delloo ziar bu baax a baax jërëjëf tubarkalla jërëjëf bëgg nañ ci woote bi jërëjëf kay jërëjëf macha allah. jërëjëf ñoo ngi jaajëfal mbokk moomu kon bu ñu jëlaatee meen mbokk rek 33 976 09 09 tey jii ñuy waxtaanee rek soxna Khadija Mbacke si seen rajo UCAB FM 103.5 ngeen mën a jaar ci numéro bi 33 976 09 09 asalaamaaleykum. allo. bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Layla Sall. waaw mbokk mu tur ak fay wootee. soxna Ndeye Thioune Boobeen Ñaawaaw. soxna Ndeye Thioune. Boobeen Ñaawaaw. Boobeen Maxwa. Boobeen Ñaawaaw. waaw foofu fu mu ne. ñu ngi fii ci ginnaaw Ndindi Bugg. waaw maa ngi nuyu baax waa Ndindi Bugg mel na yéen ngi doon teewlu waxtaan wi. ñoo ngi siyaare seen bi bu baax di leen siyaare. rafetlu waxtaan wi. ñu delloo ziar bu baax soxna si. waaw ñu ngi lay dégg bu baax kay. soxna soosu nag moom xam nga ne ginnaaw sëñ bi xaman ma ak baaxam ba batale ko soog a dem noonu rek lay war a mën a mel. la ilaha illallah ci. ku nekk ci moom rek noonu ngay war a mën a mel. lay ndeysaan. jërëjëf. yow nag moom suba gu jot saay moo xëyee ba julli fajar dama lay déglu ba ñu jeex. jërëjëf jërëjëf. lay def neex na lool suba damaa woote ba sonn ci waxtaan yi nga doon joxe waaye damaa woote ba jeex ñu ni maa dugg. ñoo ngi koy jégalu bu baax kay. toog maa ngi lay teewlu de. jërëjëf. jërëjëf di nuyu baax waa Ndindi Bugg mbokk moomu leet kon 33 976 09 09 mel na sax sëñ bi daa mel ne salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi tur ak fay wootee. maa ngi dëkk Kawala dëkk. Kaba. Tawa Ndiaye. Kaba fu mu ne. waaw Ndiaga Dia Tawa Ndiaye. Taba Ndiaye fu mu nekkee. gannaaw ngi di dégg boobeen googu ñu woote woon léegi. waaw maa ngi sant waxtaan rek la tax mu ne waxtaan daa neex lool. jërëjëf jërëjëf. waaw suñ bi daal. li suñ boobu génnoon waxal nag rek moo ci nekk. waaw loolu mu ne woon daal moom mën ñoo jàngal jigéen ñi ni ñuy nekk ci kër. loolu moom rek moo ci nekk. jërëjëf. waaw loolu daal moom xam naa ne moom suñ bi moom loolu moom nit war na ko yaatal daal. waaw jërëjëf ñoo ngi sant suñ bi bu baax nag. jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf kon sëñ bi ñu bàyyi la nga yëkkati kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu tàggatoo yi rek ñu leen cërloon ci waxtu jot na. waaw kay jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Sall. ñu ngi leen di siyaare bu baax baax di leen sant itam wax dëgg yàlla ci yaatal gi yëpp. ndax li bokk na ci lii tasaare njàngum li nga xam ne mooy tasaare njàngaleem Seexul Xadim wax dëgg yàlla. ak njabootam gi nga xam ne waxtu wu nekk dañoo war di nafar seen dund. defaat leen rek soxna Xadija kon mi ngi wàccee liggéey ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ginnaaw ba mu déggee ñu ne Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa tawat mu dem di ko seeti
guddi googu itam wax nañ ne dem na kër sëñ Sohaybu bu waxtaan ak moom lu yàgg dénk ko boppam bi mu dellusiwaatee bi fajar di xar rek wax nañ ni ci la noppaloo ci kanamu Cheikh Mouhamadul Moustapha boo dig la ñu fanaanal ko bayti ci suba gu mu ne képp koo xam ne yaakaar na sëñ Tuubaa ne dem bokk ci ñi nga xam ne ñu koy gunge ci lañ ko dugalee ci këram gu mujj Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko taxawu loolu nag mi ngi amoon ci 1945 nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk mel na at mi nga xam ne ñaari weer ak fukki fan ak juróom rek lañ rawante kon yàlla na suñu borom yokk ay leeram te gën koo fay bu baax a baax te taas ñu ci barkeem te yàggal fa ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam ñoom itam te wéral leen ba mboolem li nga xam ne mooy seen mébét yëpp ñu yeggale ko di siyaara soxna Aïda Bousso bu baax a baax dañaan suñu borom ma yàggal ko fi te wéral ko lool ak mboolem njaboot gi nga xam ni ñoom lay àndal di taxawu màggal gi yëpp kon jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal baax a baax di jaajëfal itam soxna Aïda Bousso moomu di ko ñaanal mbokki julli di mbokki taal bi ñu egg ca bis ba jàmm ak salaam rek kon mu nekk samedi bii ñu dëgmal incha allah fee ca Touba ca wetu kër Serigne Touba Cheikh Abdou Khader Mbacké ci ginnaaw kër gi rek kon màggal gi mi ngi doon samedi bi ñu dëgmal kon ñu nuyu mboolem ñi nga xamante ñi ñu bàyyi xel ngir ñu waajal na bis boobu nga xamante ni lépp du ko waaye mën a waajal ci njàng alxuraan ak xasida kon di la jaajëfal baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké waaye di jaajëfal itam Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mourtada Mbacké ak Serigne Mamour Mbacké xam sa diine ak Serigne Cheikh Amar ñoom ñëpp mu nekkoon seen bokkam taal bi Abdoul Ahad Sall fii ci seen rajo UCAB FM 103.5 di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf